أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo ba gën a sell te mooy baat yi nga xam ne suñu boroom Mawlana subhanahu wa taala moo na ko boole mu di nuyoob lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wi nga xam ne ci la ñu nekk di weeru barkeel di weeru yërmande waaye di weeru njëggal di weeru goreel muy weeru koor di ñaan suñu borom subhanahu wa taala li ñu ci weesu ci ay bis moo xam guddi ak bëccëg yépp suñu borom nangul ñu jaam yàlla yi ñu ci def suñu borom it kàttanal ñu ba li ci des lépp ñu mën koo mànge nam ko bëggee ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu emaan mbégte bu baax ci seen jataay yi nga xam ne miin nañ ko amal ci biir weeru koor wi ci àllarba yi nga xam ne moo nekk ci biir weer wi nga xam ne tey moo nekk suñu ñetteelu jataay ñu fas yéene cee dalal suñu bokk dara di ko xam ne miin ngeen ko ndax mel na ne li ëpp ci ak dundam ginnaaw ay atam fii la ko def muy Serigne Moustapha Sy nga xam ne xam ngeen ko bu baax a baax kon moom daanaka fi la dëkk du kuñ leen di présenté tey tomb bi moom lañ ci fas yéene àndal waaye it mu doon koo xam ne xam ngeen ay jaar-jaaram ci wàllum njàng yépp kon du jar ñu ci ñëw ñu fas yéene ànd ak moom kon ci tomb bi ñetteel bi muy sillatu rahim mu ànd ak ay mbokkam yu sell yu tedd yoo xam ne ñi ngi bokk fu tedd fu baax muy ci wàkka Serigne Malick Bassine Sy nga xam ne kenn ku nekk di gëstu xam na seen histoire waaye xam na it Serigne Malick Bassine Sy waaye ak Serigne beeg alxuraan ak yi ci ak yëpp kon loolu moom du jar guddal muy Serigne Abibou Sy nga xam ne moom la ñu àndaloon ci jotaay bi ci waxtaan wu am solo bi macha allah ak Serigne Bachirou Sy kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax di ñaan suñu borom kattanal leen defal leen tawféex ak ndimbal kon Serigne Moustapha mi nga xam ne moom la ñu fas yéene àndal ci tombu tay bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko leerug làmmiñ ak ñu itam suñu borom defal ñu ak ubbikuk dënn ba lim ñu fas yéene jàngal ñu fas yéene ko dégg te jariñoo ci kon ñu ngi lay dalal di la jox kàddu gi di la bàyyee di ñaan suñu borom defal la kàttan ak tawféex ba ni nga bëggee tomb bi nga jàllale ko nu kawe njot barkeb Serigne Touba kon ñu may ko ak déglu akuk teewlu te taataan li nga xam ne moo fi nar a rot ci ay kàddu kon ñu ngi koy jébbal kàddu gi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لربي غافر الذنب لنا قابل توبنا للطفه بنا ثم صلاة مع سلام مستديم على الوسيلة صفيحنا الكريم محمد والآل والصحابة ما غفر الذنب لسي إنابة mbokki ñi nuyoo ci nuyoo bu sell di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah ñi ngi santit yàlla bu baax a baax dolli ca lañu santoon di gërëmit di jullit bu baax a baax ci yonente bi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di dollee gërëmit bu baax a baax sayxul xadim radiallahu anhu ginnaaw loolu ñi ngi dogal ngànt bu baax a baax tey jéggulu ci tardement bi nga xam ne tardé nañ ko waaye nekk ci yitte yi rek moo ko waral ñi ngi ciy jéggulu bu baax a baax a baax ginnaaw loolu it ñi ngi sant bu baax a baax Serigne Cheikhouna moom mi nga xam ne jamono bu ne rek moom la ñuy feggoon ak jotaay bi jamono bu ne it bu ñu gesoo gis ko ci suñu wet muy suñu wetal te it mën nañ ne lii daanaka mën nañ ak yaatu la rek waaye yëpp rek ci ay thème moom mënoon na ko def ndax mate na ko loolu bu ñu ko waxee mbooloo mi yëpp am nañ ci seere waaye nag ak yaatu paasewul lu mel nii kon loolu it ñi ngi ko ciy gërëm bu baax a baax di ñaan suñu borom dimbale ko defal ko tawféex ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéey ci yoonu murid bi suñu borom kàttanal ko ci yokk ko man-man ak sutura mu ànd ko yépp ak waa këram ginnaaw loolu it maa ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa àndal muy samay mbokki bopp ginnaaw bu sama mbokk yi jàllee nga xam ne ñoom tubaarkàlla ni ko sëñ Cheikhouna waxee lu ëpp ci sama yar fi laa ko defee muy alxuraan ak lépp daanaka fi laa ko jàngee
kon ginnaaw bu mbokk yooyu jàllee samay mbokki bopp nga xam ne ñoom laa àndal ñëw ci jotaay bi ànd ko ak ñoom ci jiitu de sëriñ Habibu Rasul si ak sëriñ Basiru si maa ngi leen di gërëm it bu baax a baax tey moom damay wax ne waa koñ bi duñu leen dalal man maa leen di dalal ndax day mel ni koñ bi fi laa dëkk bu loolu jàllee it maa ngi jaajëfal it bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi booba léegi ca àllal bëgg a ko jiitu woon ba fii ñu toll nii mën nañ ne benn rek moo ñu desee di ñaan yàlla mu dolli ñu ndimbal ba ñu mën ko àggale mooy ñi nga xam ne ñoo ko taxawee ba mu agsi fii benn ci waa communication ak waa éducation wala culture rek ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax ak waa organisation ndax day mel ni lii lépp seen yitte la seenug farlu la moo tax mu mën a agsi fii waaye leneen da caa dolliku mooy bu ñuy xool ñi ko jiite ñëpp ak ñi ko taxawal ñëpp daanaka ay ndaw lañ kon loola xel mën na caa gën a dal bu ko defee it thème bi nga xam ne moom la ñu séddee woon ñu war ko ànd ak yéen muy sunnatul rahim muy jokk mbokk nag bu ñu ko waxee ci jamono bi ñu toll muy loo xam ne dafa xaw a raaf lool ci société bi ñu nekk nii dañoo xamul ak ñàkk xam la dañoo xamul ak xam la te dafa bokk ci ndigali suñu borom subhanahu wa taala yi te sàggane gi ñu sàgganee ndigali suñu borom yi day mel ni moom mii da caa gën a fës muy sunnatul rahim bu ñu waxee nag ne dafa bokk ci ndigali suñu borom subhanahu wa taala yi wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham kon loo xam ne suñu borom bu ëllëgee dina ko laaj kon loola dañ koy mën a jàppee ndigal ak yeneen aaya yoo xam ne ñu ngi koy wax ak walladina yasiluuna maa amara allahu bihi ay yusala loolu it ku ne xam na ko kon bu ko defee ci jamono bii ñu ne nii ak ci waxtu wi ñu ne day baax lool tomb yu mel ni ñu koy waxtaane nit yi di gën a xam bu baax a baax a baax ko defee nag dafa bëri ay crise bi mu am dafa bëri ay tomb mooy ba ca njëkk mooy dafa sooxe gi lenn mën na koo jur muy ñàkk xam ñaareel ba mooy ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ cee yar xale yi ñetteel ba mooy ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ koo xam mbokk gi yii yëpp mooy doon ay jafe-jafe yoo xam ne moom moo tax jokk mbokk dafa mel dafa xaw a jafe lool te bu ñu xoolee ci ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suxuban wa gabaila li taxaarafu sunu borom daf ñoo bind ci góor ak ci jigéen waaye lan ñu nekk ay giir ak ay waaso waaye lan ngir xamante ci biir xamante googu nag yàlla sunu borom subhanahu wa taala xéewale ñu bokk ci xeet yi nga xam ne moo gën muy xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee woon ci jotaay yi passé innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum loola moo ñuy boole njaboote ñun ñëpp ginnaaw bu mbokk gi moo jiitu mbokk gi nga xam ne moo ñu boole ci suñu biir moo ñu bokk ay ndey ak baay ak maam ak nijaay ak mel noona mbokk gi moo ko jiitu mooy innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum mooy jullit yëpp ay mbokk lañ ginnaaw bi jullit yëpp nekkee ay mbokk nag ci biir da ci am ñoo xam ne dañoo gën a jegeyante ci ay mbokk gee moom gu ñëpp bokk la amul benn sant ñëpp a ngi ci biir képp koo xam ne gëm na Muhammad gëm na suñu borom subhanahu wa taala seede ne Muhammad ndawul yàlla rek yaa ngi ci biir innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum bu liy xewee nag ci biir gi nag moom dafa am nag mooy wa jaalnaakum suhuban wa gabaila mooy waasoo yeeg ngir yi yu mel noona kon ñoom ci biir dafa am mbokk geneen goo xam dafa nekk ci biir sunu borom subhanahu wa taala dinañ ko sàmmloo kon loola du mata bàyyi xel la ko defee it maanaam doomu aadama loolu it dana ma may tuuti ma leeral ci sosu gi doomu aadama sosu ca ba muy nekk ci biir waajuram mooy xadis bi wax yonent bi alayhi salaam dafa wax ne nit ki dina am ci biirum ndeyam ñeent fukki guddi dana ko am ci dana ko am ci biirum ndeyam ci biirum ndeyam nekk toq mandiyu amaat yeneen ñeent fukki guddi nekk lumbu deret
amaat yeneen ñeent fukki guddi doogu nekk nag doogu ndawal ba mu amee nag téeméeri guddi ak ñaar fukk ci biiru ndeyam ca la sunu borom subhaanahu wa taala di doog a yabal malaayika mi mu indi ñeent mooy kañ lay faatu ak wërsëgam kuy texe la am kuy texe di kon yii moom suñ borom noppi na ci ba noppi kon da ngay gis ne comme doomu aadama toq màndi yu rek ci lañ ko sosee te bu taqee ci ay yéreem ñu ne ko danga koy raxasi boo ko julliwaale sa julli baaxut kon loolu it moom ak doyadi passé wu ko bu doyadi googu yëpp jàllee nag alxuraan wax alladi ahsana kulla shay'in xalaqahu wa badaa xalqal insaana min tiin summa jaala naslahu min zulaalatin min maa'in mahiin ci ndox moo xam ne mu doyadi la summa zawaahu wa nafaxa fiihi min ruuxihi wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata waaye dafa am benn sew-sew bu nekk foofa mooy sunu borom subhaanahu wa taala boo xoolee wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata mooy al absaar mooy sama ci boppam ak dégg moom la njëkk a bind ci gis ndax nit ki bu mu juddoo bu amee ñetti fan ci lay doog a mën a gis waaye dégg moom da koy def lu mu dégg rek da koy dégg waaye bu amee ñetti fan ci lay doog a mën a dégg moom la aaya bi toftale ne wa ja'ala lakumu samaa muy dégg wala absaara muy doog a gis dana amaat nag juróom-benn weer nag wal afidata doog a ñëw booba nag moo aju ci xol ak xel ak yu mel noona kon nit ki bu amee juróom-ñaari weer ca lay doog a mën a nag xel mi doog a mën a ñëw ak yu mel noona kon loolu dafay baax jullit bu ne mu bàyyi ko xel ko defee nag société bi maanaam dox mbokk ni mu fi xawee raaf xaw fee tumuraanki ba ca njëkk mooy ñàkk a xam gi bokk na ci mooy ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ koo xam mbokk gi loolu nag la ca jiitu mooy waajur yi bu ñu mënoon a dimbale jamono bu ne ñuy fexe ba di ci yar xale yi ñuy gën a xam ak mbokk loolu it lu ci baax la mooy génn gi ñuy def di dem ci seeti seeni mbokk moo xam ay bàjjan la wala ay maam la ak lu mën a doon rek ñuy génn di ko seeti loola dana gën a yokk xam mbokk gi ndax boo gisee ci jamono bi ñu ne boo ko dee comparé ak jamono ji nga xam ne mag ñaa ngi fi woon jamono booba ci la dox mbokk gënoon a jafe waaye ci jamono booba la ñu ko daa def lu tax li tax jamono boobu mu gënoon a jafe mooy jamono booba ku ne xam ne ne waruwaay yi amut téléphone yi ñu yor it amut nu ñu ko daan jokkee mooy ci ay lettre dañ ko daan jokkee ci ay dëkk yu sori yoo xam ne bu ñu koy jokk nu ñuy def ci lettre la ñu koy bind ci ka ngay jokk mbokk ka koy yóbbu di dugg oto seret lay dugg baa mu war aw fas am ci àll bi ay fan doog koo mën a yóbbu bu ko defee it kam koy yóbbu it bu ko gisee da cay bëgg lool moom it bindaat ab leetaram amaana sax mu teg ci ab yóbbal yóbbu ko ngir bëggum bëgg ci loola waaye bu dee sunu jamono jii ñu ne téléphone yi mi ngi fii bu amul whatsapp it am na téléphone simple mën nga caa woote dox ci mbokk ndax mbokk moom dox ak wax la ñaar yëpp ngay boole ko defee bu téléphone yooyu jàll it yii ñu ngi fi nga xam ne mën nga caa whatsapp ak yu mel noona oto yi it mi ngi fi mën nga caa dox mbokk yii yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne yu ñu yombal la pour ñu mën a jëfee ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala damaa wax dox mbokk rek waaye yeneen ndigal yi sax jumtukaay yi yu bees yi da koo gën a yombal lu jëm ci lan mooy njàng mi nga xam ne moom la ñuy def ak ci bépp côté rek muy boo demee ci ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ci wàllum arab ak ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ci wàllum nasaraan bi yépp jumtukaay yi daf koo gën a yombal waaye dafa mel ni ñun loola au lieu que ñu dem ca jéem caa xool li nga xam ne moo ñu ciy jariñ muy jumtukaay yooyu waaye duñu ko def dañu ciy nekk ci loo xam ne daanaka mën nañu ci ay caaxaan rek la ñuy ne di ca sànq suñu temps comme ni ko Serigne Bassirou xel ko mu waxee ne amaana waajoo xam ne da nga koy gis mu nekk ci WhatsApp mu nekk ci YouTube waaye mën na faa nekk minuit ba 5 heures daanaka du ca xool lenn loo xam ne xam-xam bu koy yokku la wala aw yiwu bu koy yokku la loolu it ak sàggan la mat naa bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee kon boobu moo jiitu ci ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko dox mbokk muy ñàkk a xamante gi ci biir ñàkk a xam mbokk gi loolu it da ci joué bu baax a baax ndax li ngay dox bala nga koo mën a dox rek da nga koy xam ba noppi doog koo mën a dox kon xam gi moom moo ciy jiitu ba noppi ginnaaw bu xam gi jiitoo ba noppi nag ñàkk xam gi bokk na ci li nga xam ne moo jafe-jafe bi ñaareel bi mooy xeebante gi nga xam ne dañ koy def ci biir mbokk gi
mooy xeebante gi nga xam ne dañ koy def léeg-léegi da nga koy gis ci jotaay yi nga xam ne day faral di am ci mbokk yi mooy léeg-léegi nga gis koo xam ne dafay xaw a ràññeeku lool ca mbokk ga ci am-amu àdduna nga gis ne bu duggee ci jotaay boo xam ne mbokk yaa fa daje daraja dañ koy jox par rapport ak bu keneen koo xam ne daanaka lam yor bëriwut bu duggee daraja dañ koy jox day wuute te moo ne sunu borom subhanahu wa taala ñoom ñëpp la yemale bind mbokk gi it ñoo ko bokk amul kenn ku ci ëpp daraja kon da ngay gis ne xeebante googu it bokk na ci li nga xam ne mooy jafe-jafe bi nga xam ne dox mbokk gi am na ko léegi daanaka kooku sax nañuy doxee ak mbokk jëm ci moom man nga ne intérêt lay doon ndax kooku bu xasee ba dugg ca jotaay ba mboolem fu waaye nekkoon da ngay jóg ñëw nuyu ko te moom ci mbokk gi la bokk waaye lu tax mooy amu àdduna bi nga xam ne yor na ko moo tax ñu gën a jàng jëm ci moom ci jox mbokk gi ak di ko dokk ak di ko jokk amaana nag bu fekkee keneen koo xam ne nag ci mbokk gi la bokk waaye suñu borom seddu ko amu àdduna bu duggee mën nañoo bañ a yëg ne sax diw dugg na amaana sax bu ne asalaamaaleykum gi nga xam ne suñu borom daf koo lëkkale ak turam woowu di jàmm muy juróomi baat yoo xam ne lépp leen di barke la leen di yërmaande la amaana sax bu ko waxee du am kenn ku ko ndokkeel wa isaa uyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha loolu la suñu borom wax subhanahu wa taala ca suratu ali imran ca suratu nisaa yi wa isaa uyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha loolu suñu borom wax mooy bu ñu la nuyoo na ngay fayoo ca nuyoo ba gën a rafet léegi amaana kooka nga xam ne suñu borom dénk ko daraja wala dénk ko amu àdduna bu duggee ci mbooloo amaana asalaamaaleykum googu sax du am ku ko wax wa aleykum salaam wa rahmatullah kon da ngay gis ne xeebante googa da cay dugg ba ci xeebante googa sax da cay duggaale ci biir sax mooy wàllum demlante ak diggante bi nga xam ne dañ koy def ci seen diggante te loola lu war la loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy jëmbat mbokk gi mooy ki nga xam ne suñu borom dénk na ko amu àddina ci biir mbokk gi bu xewlee na ca nit ñay teewee par rapport ak bu keneen koo xam ne suñu borom dénk ko dara ci amu àdduna nañ cay teewee loolu it bokk na ci mooy xeebante gi nga xam ne ñu ngi koy xeebante waaye it ak ñàkk xam la ak ñàkk xam sa bopp la ndax xam sa bopp moom lu baax a baax ci doomu aadama li gën a bon mooy réere sa bopp réere moom garaawut waaye li bon mooy nga réere sa bopp loola it moom réere sa bopp passé wu ko kon loola bokk na ci xeebante gi nga xam ne ñu ngi koy def ba ci sax xeebante gi sax da cay am koo xam ne dafay am xew lu mel ni am tudd lay am waaye doom ja daf koy tuddee ka nga xam ne moo ëpp alal ca mbokk ga ngir leen ngir intérêt personnel ngir ne moom moo ëpp alal ak lu mel noona donte tur wa sax da ko koy jox waaye du ngir yàlla ndax lalu ko lu ko lal mooy am boo xam ne ëppalee na ko nga xam ne kon loola ger lañ koy mën a tuddee ngir tuddee naa ko doom mu mën caa jàpp man maa jàppale waale loolu it du jox mbokk goo xam ne moom la ñuy wax taxu ñuy wax li ngay dox ak di ko jokk da nga koy def ngir yàlla ak sunu borom subhanahu wa taala ndigal gi mu di ko digal kon loola lu ci mata bàyyi xel la muy ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ci biir jokk mbokk surtout ci xeebante gi moom moo koy gën a waral waaye it bokk na ci jox mbokk jokk mbokk jafe-jafe bi nga xam ne am na ko mooy dama jëlale ki am xaalis ak amul xaalis waaye ci biir kër gi rek dox ci mbokk gi ak jokk ko ci dafay xaw a jafe ndax léeg-léeg gi nga dugg ci kër goo xam ne ñaar ñoo xam ne dañuy bokk benn waajur bu góor ak bu jigéen waaye dañu dogoo duñu tuddante duñu waxante duñu nuyoo kon da ngay gis ne loola jafe-jafe la ba tey ci biir kër yi da nga koy gis koo xam ñaari ñoo xam ne dañuy bokk waajur bu góor ak bu jigéen di ay muskàllaf ak yëpp yor seenu njaboot kon da ngay gis ne kooko ñooña dog mbokk gi ñoo ca jiitu ndax ñaar ñu nekk ci kër rek waxuma la dara bokkuñu dara waaye jubóo di ga nga xam ne nekk nañ ca rek sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne ñaari bés yi mooy guddi yi nga xam ne moo gën mooy guddi àjjuma ak guddi lundi mooy guddi altine moo gën ci guddi yooyu sunu borom subhanahu wa taala dafay nangu ñaan amul benn ñaan boo xam dañ koy delloo waaye kii bokk na ca ñett lañ waaye kii bokk na ca
muy ñan mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo jubadiku nga xam ne jubóowuñu dañoo am ay jafe-jafe mero ñooñu moom suñu borom du nangu seenu ñaan. kon da ngay dugg ci biir kër yi da nga fay fekk ñoo xam ne dañuy bokk lépp waaye jubóo duñu ko def te ñoom dañoo bàyyiwul xel ne jubóo di gi nga xam ne def nañ ko mooy du yem ci ñoom ñaar rek bu ñu fi jugee waaye xale yi ci boppam fa la ñuy doxee noonu seen bàyyi doon dundee noonu la ñuy dundee ba ilaa yawmi diin. kon bëriwaa na kilifa goo xam dafay bàyyi ko bàyyi fi njaboot gi tasaaroo ci ginnaawam waaye loola buñ ne njaboot gi ñoo ko def nañ xam ne moom moo ko liggéey ndax jamono bi mu nekkee ci àdduna yarut ak njabootam ci jox dokku mbokk yarut ak njabootam ci julli yarut ak njabootam ci woor yarut ak njabootam jàngale alxuraan ak xam-xam bañ mën a xam fi ñu teg seen tànk waaye lu mu def mooy dafa nekk ci kër gi mboolem loo xam ne lu yàlla digle ak lu mu tere taxawu ca kemtulaay kàttanam ba xale ya daanaka moom la ñu def royuwaay ndax xale yi léegi daanaka dañuy wax ne yaay yi ñooy école yi nga xam ne ñoo jiitu ci xale yi waaye léegi moom damay wax ne xale yi ci boppam ñooy école bi jiitu ci yaay yi ndax bëriwaa na loo xam ne xale yaa ngi koy xam waaye yaay yi xamuñu ko te sax moom sàggan gu yaatu da nga koy gis ci biir kër yi ci yaay yi kon dog gi foofu lay njëkkee ci biir kër yi rek dañ fay dog mbokk waxuma laa nag ñu génn ci biti kon loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax ñu yàlla boole moom la gën mooy ñu bokk lépp ci bépp côté ak lu mën a xew rek ñu bokk ko ànd ci te mbooloo mooy yërmande moom loola lu mat a bàyyi xel la te ay mbokk bu ñu booloo rek lépp lu ñu song dañ koy daan loolu yéen a ngi dégg wala fii di ko lépp maanaam waaju ma dégg muy nettali maa xamul doomam lay waxal di ko wax naan ko ki ëpp kàttan ci àdduna xam naa mooy ngelaw mu ne ko waa ngelaw loolu moom lu ko ëpp kàttan mu ne ko waxambaane mu ne ko waxambaane moom xanaa amul lenn lu ko ëpp kàttan mu ne ko waxambaane boobu jongama ju toll ci digg dooleem moo ko ëpp waxambaane fu mu ko fekk daaneel ko mu ne ko xanaa jongama jooju moom xanaa kenn ëpp ko doole mu ne ko jongama jooju nelaw ko ëpp doole fu mu ko fekk rek daaneel ko mu ne ko waa nelaw moom xanaa amul lenn lu ko ëpp doole mu ne ko nelaw moomu nag soxla moo ko ëpp doole nit ki lu mu bëgg ay nelaw bu amee soxla na yeewu mu ne ko waa soxla moom lu ko ëpp doole mu ne ko xanaa ay mbokk yu booloo lu ñu songu rek dañ koy daan kon da ngay gis ne mbokkoo booloo lu baax a baax la kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci bépp côté nag ci bokkoo gi kon da ngay gis ne loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne jokk mbokk am na ko ci diggante biir mbokk geeg ak ci biteeg yu mel noonu kon loolu mat a bàyyi xel la waaye dafa am mbokk goo xam ne mbokkuk lislaam la waaye mbokkuk lislaam googu nag buñ ko waxee mbokk da ciy dugg ci biir ndax bu ñu mbokku lislaam rek lépp dugg na mooy benn xadis ñëw na ci yonente bi alayhi salaatu salaam di ko wax abi hurayra radiallahu anhu moo ko nettali mu ne xaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala yabiixu baadukum ala bayxi baadin wa kunu ibadallahi ixwaana abi hurayra dafay wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne nee na ci mbokk ak jullit nee na bu ñuy añaanante te añaanante gi day dugg ci biir mbokk yi soxorante koo xam ne kenn xamul lu ko lal daanaka mën nañ ne ak ñàkk a yeewu diku la ak ñàkk a xam la wala tanaajasu warante it bu ñu koy def warante dafay bëri lu muy xew ci mbokk yi ci bépp côté nag ci bépp loo xam ne séq nañ ko wala tabaaxadu mooy warante ginnaaw mooy mero bu ñu ko def wala tadaabaru warante ginnaaw wala yabihu baadukum ala baadin bu ñu jaay ci kaw jaayu mbokk mooy sa mbokk jaay ba noppi di waxaale la muy jaay am ku koy waaj a jënd ngay suufu ko ci ginnaaw fay ko loo xam ne mooy ëpp lim fay loola bokk na ci li nga xam dañ koy ay ci diggante mbokk ak mbokk te loola sax bu fekkee ci wàllum sariya loola moom lu sariya nanguwut la mooy nit di jaay ci kawam jaay di waxaale bay waaj a juboo yow nga ñëw ci suuf fay prix boo xam ne muy gën a yokk te gàcce yi daal ne jullit yëpp ay mbokk lañ mooy wa kunu ibadallahi ixwana daal ne al muslim aqul muslim jullit bu ci nekk jullit mooy mbokkam googu nag dafa mel ni léegi nit ñi dañ koy dégg nii rek kii jullit la mooy julli waaye dafa mel dañ ko mbokkowul xam nga diw sa mbokk la li ëpp solo mooy nga mbokkoo ko lu am solo mooy diw sa mbokk la bul yem ci mbokk gi mu doon rek waaye da nga koy mbokkoo ga mooy lépp loo xam ne nekk na ci ay jafe-jafe ci bànneex
nga taxaw ko sa kemtulaay kàttan kon loolu moo jiitu ca mbokkoo ga waaye bul ne diw de moo ne sama mbokk la rek yem ca mbokkoo ga da cay dugg ci bépp côté bu amee jafe-jafe gis la bu amee bànneex gis la ngay joxe sa xalaat ak sa alal ak sa lépp loolu day jëlu ci thème bi nga xam ne moom lañ doon wax ci àjjuma bii di jàll buñ xoolee ndimbal googu nga xam ne moom lañ doon wax ci thème bii di jàll dafay xaw a feeñ ci biir mbokk gi boo xam ne daanaka genn dimbalante gi defuñu ko ndax ci misaal rek mooy nit koo xam ne li ngay wut benn rek doy na la ci ñu jox la fukk kon kooku dañ laa séddale loo la ma jublu ci loolu mooy koo xam ne li da ngay gis ci mbokk yi koo xam ne ku am alal la waaye boo xoolee suñu borom bu jëlee benn famille may ca kenn alal lam jublu mooy mu séddale loo ko ci famille bi ñëpp am waaye da ngay gis ci mbokk yoo xam ne da ngay gis koo xam ne moo ci ëpp alal waaye daanaka mën nañ ne ca jàmbur ya lay gën a jeng jëm ci dimbale leen waaye it jeng jëm googu it amaana léeg-léegi mën nañ caa bañ a yedd ñooña ndax léeg-léegi ci mbokk gi ci boppam da ci am ñoo xam ne da ngay am sa alal dugal leen ca ngir rafetal ak mbokk waaye ñoom ci boppam bu yàqu dee am ñoom ñoo lay yàqal bu yàq dee am ñoom ci boppam ñooy yàq alal ja kon loolu it problème la boo xam ne nekk na ci seen diggante ñoom ñaar mooy ki nga xam ne dafa am alal war a dimbale ay mbokkam di leen dimbale ngir yàlla ak mbokk waaye ca biir mbokk ga ci boppam ñoom ñooy wëlbatiku yàq alal ji war waaja ba waaja mujj ñàkk nekk ku torox au lieu que ñu dimbale ko mais duñ ko def kon boo gisee ñu bëree bëri ñoo xam ne ñi ngi dimbale ay jàmbur gën caa jéng jëm problème bii moom moo posé kon lii jafe-jafe la ci seen diggante ñoom ñaar kenn du xam nag nuñ koy lijjantee kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax dafa caa teg nag daal ne al muslim aqul muslim laa yaslimuhu wala yaqsiluhu wala yakzibuhu wala yaqiruhu ataqwa hahuna daal di junj fii ñetti yoon daal ne ragal yàlla fii la nekk da jaare daal ne julli bu ne julli tay mbokkam waaye nag bu mu tooñ kenn te yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne unzur aqaaka zulman aw zaliman dimbaleel sa mbokk bu ñu ko tooñee ak bu tooñee ñu ne ko moom bu tooñee nan lañ koy dindee mooy bu tooñee da nga koy xamal ne ko yaa tooñ bu ñu ko tooñee nag nga dimbale ko kon noonu la ñuy dimbalantee ci suñu biir unzur aqaaka zulman aw zaliman mooy da ngay dimbale sa mbokk bu tooñee ak bu ñu ko tooñee waaye bu ñu ko tooñee rek nga dimbale ko bu tooñee yi nga téye sa bopp loolu kenn xamu ko waaye bu tooñee nga ñëw défendre ko demee ca loo xam ne jaaduwut loolu yi kenn xamu ko kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon ba tey tooñ gi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax nit a ngi bokk ak moom di ko lor jamono bu ne ci suba ak ci ngoon damaa jëlale seen kër yi sore waaye ci biir kër gi rek nit a ngi bokk ak mbokkam di ko lor ci yoo xam ne yu mën a ñàkk la laa daraara wala diraara loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te sunu borom inna allaha la yuhibbu zalimin la wax soppeeru yàlla nag ñàkk soppeeru yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ bokk ci ñamuy sopp kon loola lu mat a bàyyi xel la wala yaksiluhu wala yanqiruhu wala yaksiluhu wala yaksibuhu mooy bu ñu nekk di waxante lu du dëgg da cay bëri mooy warante gi mooy waxante lu du dëgg jamono bu ne ci naxante rek ca la ñu nekk ci suba ak ci ngoon ci jëf yi ak ci wax yi te loola it bokk na ci li nga xam ne jafe-jafe la ci biir dox mbokk gi wala yanqiruhu ak xeebante gi ma doon wax sànq da caa dugg te yonente bi dafa wax ne ay dëgg mooy ab jullit xeeb mbokkum jullitam xeeb moom ku koy def rek da ngaa xam sa bopp waaye ku xool fa nga sosoo rek yaakaar naa doo xeeb kenn te bu cër yëpp yemoon ku ci nekk da nga xeeb sa cër kon loolu lu mat a bàyyi xel la jafe-jafe bi mu am tamit mooy noonoo gi nga xam ne ñi ngi koy def ci biir mbokk gi dafay am mooy loo xam ne kenn xamul lan la ci ay wax yoo xam ne ay réeroo la wala ay wax yoo xam ne ay ñàkk xam la mooy ak noonoo koo xam ne day xaw ci biir li olof yi di wax muy wax joo xam ne wax ju jéggi dayoo la matut di wax daal naan kuy dama xamut kuy rey say noonu say mbokk ngay jiite xaw ma waaye wax ju waxu wut la waaw wax joo xam ne waxu wut la ndax damay wax ci nit ñi ne am na ci ñoo xam ne ñoom ci boppam ñoo wutal seen bopp noonu waaye amuñu noonu ñoom ñooy def kuñ giseen sama noonu la ca la ñu doxee nag ba am ay noon yoo xam ne ñoom ñoo ko kereel seen bopp waaye kuy rey say noonu say mbokk ngay jiite loola moom waxu wut te it képp ku koy wax war nga ci mën a bàyyi xel te xam ne du wax yoo xam ne wax ju waxu la kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax bu fekkee da ngay rey say mbokk da ngay rey say noonu jiite say mbokk te yow jamono boo jaaxlee say mbokk ngay gis boo nekkee ci jafe-jafe ñoom ngay gis
boo faatoo ñoom ñooy mujj ci yow ba nga juddoo it ñoo njëkk ci yow kon yaakaar naa ñooñu boo leen defee ay noonu dangaa réere sa démb waaye ku ñu wax sa démb rek di nga fonk sa tey ngir sa démb kon loolu lu mat a bàyyi xel la te nit ki it nu mu mën a toll na xam ne mënut a ëpp ay mbokkam nu mu mën a toll it na xam ne mënut a génn ay mbokkam misaal ba mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ay mbokkam waaye taxut mu génn leen kon loola lu mat a bàyyi xel la moo ëpp ay mbokkam it waaye taxut ba tey mu ëppale leen kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te bu ñu delloo ci alquran sunu borom subhanahu wa taala bi muy digal yonent bi alayhi salaam li mu ko njëkk a wax mooy bu fekkee da ngay woote na nga njëkkee ci sa mbokk yi loolu la ko wax loolu la ko njëkk a wax mooy na nga njëkkee ci sa mbokk yi damaa teelutul aaya ba waaye loolu ko njëkk a wax kon da ngay gis ne mbokk lépp loo njëkkee rek moom moo ca jiitu noonu googu nag moom moo gën a yokk jafe-jafe bi nga xam ne ndox mbokk gi am na ko jokku mbokk gi am na ko dox gi am na ko te bu ñu delloo ci alquran ci mi ñu jàppal mooy sunu noonu inna saytaana lakum aduwwun fattaxisuuhu aduwwa loolu la ñuy wax dafa wax ne saytaane ci boppam ngeen jàpp ko moom mooy seenub noonu ci mu leer rek ci wax ji leer rek waaye saytaane ci boppam dafa wax ne moom mooy sunu noonu kon da ngay gis ne nit ki ku mu jàppaat ci ab noonu rek na jàpp ne kooku du ab noonu moom moo ko noonoo waaye kooku du ab noonam am na beneen aaya inna saytaana kaana lil insaani aduwan mubinan loolu la wax ne moom mooy noon bi nga xam ne bu bëri bëri la kon loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax muy ci noonoo gi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir mbokk gi te loola la muy yàq moo ëpp la muy defar te ak ñàkk a xam la ak sàggante it moom la te ak mbokk sunu borom ni mu diglee ku ko jaamu bañ it ku ko bokkaale noonu la diglee ku ko fonk wa'budullaha wala tusriku bi shay'an jaamu sunu borom subhanahu wa ta'ala te bu leen ko bokkaale ci dara wa bil walidayni ihsanan wa bi zil qurba mi ngi noonu wal yataama wal masaakin ba aaya ba jeex kon da nga gis ne sunu borom subhanahu wa ta'ala mbokk ñu koy dox lu mu fonk la ndax tudd na ko ci ay aaya yu bëree bëri bu ñu xoolee it mooy ñett dafay jikkoy naafeq ñu bàyyi ci xel bu baax a baax alxuraan moo ko wax bu ñu toogee it di wax ñu jàpp na it li ñuy wax lépp waxi alxuraanul karim la wala waxi yonente bi alayhi salaatu salaam wala waxi ku baax ki génnuñu yi amul lenn loo xam ne suñu xalaati bopp la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye dafa am ñett yoo xam ne jikkoy naafeq la mooy alladina yanquduuna ahda allahi moo ci njëkk min baadi misaaqihi moo ci njëkk wa yaqta'uuna maa amara allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fi l ardi boobu sax moo ci gën a yées moom ulaa'ika humul xaasiruun mooy ñett yi dafay nekk jikkoy naafeq mooy koo xam ne bu diggee dafay war mooy bañ a fonk rendez-vous te sëriñ bi wax na ko ci nahju qadaa'il haaj mooy boo leen diggee na ngeen koy def ba ci sax biir waxtaan sax dafa wax ne boo leen di waxtaan na ngeen di dëggal aleykumul hadiisa kun saduqa loolu ñëpp xam nañ ko kon da ngay gis ne jikko yi bokk na ci jikkoy naafeq mooy kóllëre goo dig ak sa morom rek daal di koy feccee ko ci yow lay nekk te dafa bokk ci asgor mooy lépp loo xam ne séq na ko ak nit na fexe ba lépp lu koy dog wala lu koy yàq bu mu jugee ci moom loola bokk na ci jikkoy asgor kon loola bokk na ca jikkoy ñett yi nga xam ne mooy jikkoy naafeq mooy allazina yanquduuna ahdallahi min ba'di misaaqihi ñaareel ba moo concerné thème bii nga xam ne moom la ñu wax mooy wa yaqta'uuna maa amara allahu bihi an yusala mooy koo xam ne dafa dog li nga xam ne moom la ko suñu borom digaloon muy dox mbokk kon lii jikkoy naafeq la ñetteel ba mooy wa yufsiduuna fil ardi ulaa'ika humul xaasiruun mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci kaw suuf di yàq ga nag waxuñ dañuy toj ak yu mel noona yàq ga mooy dañuy mooy yàlla fu ñu toll ndigali yàlla yi ñu koy sàggane li yàlla wax au lieu que ñu wax ko waaye duñu wax loola leneen la ñu wax kon loola yàq passé wu ko wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa mooy bu leen yàq ci suuf ginnaaw bi ngeen yéwénalee ba noppi ñin bu ko defee nag ñi ñu jàpp ne ñoom ñooy ñi perte mooy ñii ndax moom la aaya ba jeexee ulaa'ika humul xaasiruun kon ñett ñi mooy ñi nga xam ne mooy ñu perte kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax muy wax joo xam ne du mat a bàyyi xel la te naafeq moom lii rek daf caa doy ngir bañ koo doy mooy innal munaafiqiina fi darakil asfali
ñoom fa gën a suufe ca sawara lañuy dëkk kon yàlla nañ ci yàlla musal mucc ci nag dafa xaw a jafe lool yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim ñoom ñooy def yooyu léeg-léegi dañuy wax waaye dañuy wax ci seen làmmiñ yi nekkul ci seen xol yi kon yooyu yëpp bokk na ci jikkoy naafeq nag dafa bëri woon ba jamono bu ne rek day am ndax ba ci biir Madina gi nga xam ne sax fa la Yonent bi alayhi salaam fa la nekkoon sax bëri woon nañ fa lool ba sax amoon nañ fa baas wa min ahlil madinati maradu ala nifaaqi laa taalamuhum nahnu naalamuhum sanu'asibuhum marratayni Yonent bi suñu borom moo ko wax daf ne ko biir Madina googa am na ay naafeq yoo xam ne ñu ngi fi waaye xamu leen ñun ñoo leen xam waaye nag la ca neex mooy suñu borom bëri kattan ak man sanu'asibuhum marratayni la wax mooy danaa leen mbugal par benn kon kooka loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax bépp jikko boo xam ne day firnde ne jikkoy naafeq la rek nañu koy moytu bu baax a baax lu mat a moytu la ndax bokk na ci nga xam ne day yàq jëf ndax jamono bu ne ngay feeñal loo xam ne nekkul ci yow loolu lu mat a bàyyi xel la iza qaamu ila salaati qaamu kusaala ñoom ñooy def yooyu buñ jëmee ci julli rek ak taayal la ñu tey demee yuraa'uuna naasa wala yaskuruuna allaha illa qaliilan ba ci bu ñu tudd yàlla sax dañuy ngisal yooyu yëpp ci ay jikkoy naafeq la ba ci sax dépassé ci alal ci yoonu yàlla gi nga xam ne doon nañ ko wax bu ñu koy def dañ koy def ak sañ bañ dañ leen di forcé wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun kon yooyu yëpp ay jikkoy naafeq la yoo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ba tey it bu ñu demee ci suratul Muhammad wala suratul Qitaal bëri na ñaar ñu koy tuddee am na ci téere yoo xam ne suratul Muhammad la ñuy def am na ci yoo xam ne suratul Qitaal la ñuy def fa hal azaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum moo ñu yàq ñi nga xam ne ñoo dàq yàq ci suuf moo ñi nga xam ne dañuy dog ak mbokk foo leen fekk rek luy dog ak mbokk ci lañuy xëy ci lañuy gont yàlla nañ ci yàlla musal nee na it ñooñu ñoo dàq yàq ci suuf waaye yemul foofa ulaa'ika allazina la'anahumullah fa azammahum wa a'ma absaarahum suñu borom dafa leen di rëbbum suñu borom dana daanu ci kaw te dana leen tëxal gumbal leen yi teg ci tëx ga nag du duñ bañ a dégg maanaam lu baax ci boppam la ju dégg gumba ga yi du seen bët yi moo dul bañ a gis waaye lu baax ci boppam lañ jut gis ba koy settantal ba cee mën a topp ku yàlla gumbal nag ba gisoo lu baax donte yaay gisoo lu baax moom loolu yàlla nañ ci yàlla musal ba ko gumba nañu ci yàlla musal bu baax a baax waaye it bu ko defee tamit yii yëpp nga xam ne nit ñaa ngi koy def muy ak dox ak mbokk ak dog ko dafay mel ni loo xam ne lu ñu bett la lu wax ma wax ko mooy hadis bi ko wax mooy sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee mbokk dafa taxaw ci boppam opposé comme ni malaayika yi taxawee woon bi sunu borom di bind mbindee fii ñi taxawee woon opposé ne boo leen bindee dañuy yàq suuf lil malaayikati inni jaahilun fil ardi xalifa qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa noonu la mbokk taxawee woon opposé daal ne ñoom boo ko bindee damay ragal ñu dog ma sunu borom ne ko ndax man nga maa garantel leen mu ne ko waaw mu ne ko ku la dog ma dog ko ku la jokk ma jokk ko kon lii dafa mel ni jamono bi ñu nekk nii bu ñuy dog mbokk day mel ni du loo xam ne lu ñu bett la te bu ñu delloo ci ginnaaw Seydina Yuusuf bi ko mbokkam yooyu sànnee ca teen ba def seen pexe yooya fexe ba takkal ci yëf ya ay deret ak yu mel noona daal di ñëw daal di ne ak till ko lekk daal di jàpp ak till yóbbu ko daal ne till gi moo ko lekk till ga ba ko waajuru Yuusufa di laaj mooy Yaquba ba mu ko laajee dafa wax ne gij ñaa ci yàlla de till gi ci boppam mooy wax gij ñaa ci yàlla de lii ñu may waxal dara amul loo xam ne def naa ko ci daan ne ko damaa déggoon ca sa maam yu jëkk ya mooy Ibrahim mu doon soññee ci jokk mbokk di wax ne lu baax la ma am sama benn mbokkum till moo xam ne gëj ñaa koo gisoon lool ma demoon fa di ko seeti bi ma ko seetee bay tourné nag fi ma tëddoon di noppi la mu fale ma ñuy fekk waaye gëj ñaa ci yàlla ne lii ñu wax ma dara kon da ngay gis ne comme bàyyi may ci boppam ñooy dox mbokk ak di ko fonk waxuma daal nag ñi nga xam ne lu yàlla bind ñun la ci gën a teral wala xad karamnaa bani aadama yemut ci aadama rek waaye dane wa amalnaahum fil barri wal bahri kon yaakaar naa lii teraanga gën a ko rëy kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax boo dee xool ndigal yàlla yi ñoo ci gën a sax yaafus ci mala yi ba ci ya nga xam ne ay mustahabaat la ñoo ci gën a yaafus mooy tudd yàlla ak yu mel noona wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la taf'aluna tasbihahum mooy ñoom ci boppam mala yi dañu tudd suñu borom fu ñu toll
waaye ñun ñoo ko dul dégg boo ko waxee nag dana xaw a jaaxle lool waaye ñu xam ne loolu it alxuraan moo ko wax ba tey it tamit ba bari na hadiis yu ko wax man wasalaka wasaltuhu ku jokk mbokk suñu borom dina la jokk te jokk suñu borom ku nekk moom ngay wut wa man xataa xataahu ku ko dog suñu borom dog la te yonente bi ci yar xale moo ko jiitu woon mooy ihfasillaaha yahfaska tajidhu tijaahaka loola nag lii da cay duggaale mooy boo wattoo suñu borom dina la wattu suñu borom waxuñ ne da nga koy wattoo ci boppam déedéet da ngay fexee wattu ndigale mi di bàyyi tere mi soo ko defee rek loolu dina la wattu ci bépp jafe-jafe boo nekk rek lépp loo xam ne empêche na la rek dana ci mën a dimbale ihfasillaaha tajidhu tijaahaka mooy boo ko wattoo it jamono joo nekkee ci jafe-jafe di nga ko fekk ci sa wet kon loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax ba tey it soxna Aysa radiyallahu anha dafay wax ne mbokk ñi ngi ko bind ci kaw aras waaye képp koo xam ne jokk na ko suñu borom dina la jokk waaye it ku ko dog suñu borom dina la dog ba tey it am na saxaabi bu ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dina ma sori sawara tabbal ma aljanna yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko tahbudullaha wala tusrika bihi shay'a wa tuqima salaat wa tuuti zakat wa tazilu rahim ne ko da ngay jaamu sunu borom subhanahu wa taala te bul ko bokkaale ak dara te boo noppee nga taxawal julli ci kamtu kàttan da nga ko mënee boo paree it nga joxe azaka boo paree nag nga teg ci jox mbokk kon ndox mbokk bokk na ci nga xam ne mën na laa tàbbal aljanna kon loola mat naa bàyyi xel bu baax bokk na ci jokk mbokk it njariñ yi nga xam ne am na ko mooy bokk na ci nga xam ne day sabab nit ki tàbbi aljanna mooy sillatul rahim min al asbaabin lati tudxilul insaana janna wa tubaaxidu ay naar mooy kii dox mbokk suñu borom daf koy fegal safara tàbbal ko àjjana ci yoon wi gën a gaaw bokk na ci it ñeent yoo xam ne dafay taxale ay mbokk mooy lan mooy almaal al nisa al asad al mawt ba ci njëkk mooy alal bëgg alal di ko xëccoo ci jamono bu ne ba mu jaral leen lu ne ba sax léegi yu bëri gis ngeen ko nit ñaa ngi ciy liggéeyante ku yor alal ju ne gàññ di dimbale nit ñi am mbokkam moo xam da koo jege lool iñaanee ko alal ja bam jaral ko mu liggéey ko mu dof perte alal ja benn xañ na ko liberté am ñaare ba muy xañ na ko bonheur bi nga xam daan na ko am ci ay doomam kon loolu it bokk na ci yi nga xam tey taxale ay mbokk muy alal ju bëri ak alal nu mu mën a demee rek ak nu mu mën a bëree rek bokk na ci nga xam day tàqale ay mbokk beneen ba mooy jigéen bokk na ci nga xam ne day tàqale ay mbokk di xëccoo ay jigéen ak yëpp ngi ci loolu day mel ne ñu bëri yi dañ koy gis ci société bi fees na ci dell mooy jigéen koo xam ne dañ koy xëccoo ngir takk ko wala boog diwoo ko takk bàyyi ko diw takk ko ko mujjee takk ko njëkkoon takk mere ko ci ba tax mu ko ciy liggéey ba tax muy topp ci àll bi di ko jëw lu ne mu wax ko te daa xamul ne sunu borom subhanahu wa taala loola moom moo ko diglee parce que nit ki mën ngaa bokk ak moom ndey ak bàyyi mu takk soxna fase ko bu ay dawoo ca jeexee yow ci boppam mu bokk ak moom man ngaa dem takk ko loolu lislaam moo ko maye waaye au lieu que ñu jëyee ko ne loolu njàngale suñu borom subhanahu wa taala la waaye la ñuy def mooy dañuy wax ne moom daal lii la ca bëggoon rek dafa bëggoon ma fase ndaw si rek mu takk ko daal di noonoog waa ji nag te dafa xamut ne lu jiitu ndaw si yàlla daf leen a boole ba noppi ñu doog a bokk ndaw si waaye it ñi alal di tàqale na nga xam ne lu jiitu alal ji suñu borom daf leen a boole ñu nekk ay mbokk ba noppi alal ji doog a ñëw gane si leen bokk na ci it ñeent yi nga xam ne dafay teqale ay mbokk mooy añaan gi ñuy def ci suñu biir doon naa ko junj sànq ci ginnaaw añaanante gi diw am dara nga iñaanee ko baa nga ñaanal ko ak yooya te dañoo xamul ne kii añaan jamono bi muy soxotee ki muy soxot loolu daf koy dolli te loolu dafa mel ni ñi soxot dañ ko xamut ak mawtu moom ñëpp lay tàq loolu moom kenn amu ci benn pexe nit ki moom noo mën a toll ak foo mën a ne moom bu ñëwee rek ñëw na moom yëf ya loo xam ne moom bu ñëwee rek ñëw na waaw ci ay ak barab bu mën a ñëwee rek fu mu la mën a fekk rek ñëw na kon loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax ba tey it bokk na ci dayo bi nga xam ne dox mbokk am na ko mooy yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne isa aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin mooy su fekkee da ngeen di dog na ngeen dogee ci tàndarma fa innahu baraka ndax tàndarma dafa am barke waaye nag fa in lam tajid tamran fekkee amu leen tàndarma fal maa u fa innahu tahur man ngeen a dogee ndox moom lu laab la
waaye waxaala asalaxatu alal miskin waaye su fekkee it amu leen ndox amu leen tàndarma na ngeen xool ab miskin ngeen sarax ko boobaa loolu day taxawee ñaar mooy day taxawee saraxe day taxawee jox mbokk kon da ngay gis ne même boo amul la doxee sax nga dugg ci benn kër di fa xooli sa mbokk di ko xool rek ngir dox mbokk rek loola dafay taxawee dox mbokk loola dafay taxawee dox mbokk nga gis ne boo amul tàndarma mën ngaa dogee ndox boo amul ndox nga sarax ab miskin loola dañ koy jàppee dog boo ko amul it nga fexe ba saraxe googu nag day dox sarax miskin boobu nag day taxawee ñaar moo day taxawee sarax day taxawee jokk mbokk kon da ngay gis ne jokk mbokk ci boppam rek dafay taxawee manees na cee dogee kon da ngay gis ne dayo bi gën na koo am waaye it bokk na ci yi nga xam ne moom ay jagleem am na ko muy jox mbokk mooy tasiidu fil umri wa sadaqu sëri tutfiu ahdabu rabbi mooy dox mbokk ci boppam dafay dolli aw fan ba noppi di yaatal wërsëg kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ba noppi di fegal nit ki megum sunu borom subhanahu wa taala kon yooya mat naa bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne da ngay jullit rek nga bàyyi ci xel bu baax a baax waaye nag la ca jiitu mooy ñu fexe ba yar ci gone yi xamal leen mbokk gi xam gi moo ci jiitu ndax li ngay jug di ko dox yi bala nga ko moo dox da nga koo xam kon xam gi moo ci jiitu ñu fexe ba xamal ko xale yi ñu xam ko ba noppi suñu ko xamee ba noppi nag danañ ko mën a dox waaye dog gi ci boppam rek bu ñëwee ci wàllum dog gi rek jafe-jafe bi mooy ci biir kër gi lañ koy dogee ci la ñu dogee mbokk gi niñ ko ciy dogee mooy da ngay gis koo xam ne dafay njaboote ak njabootam au lieu que mu yamale leen waaye du leen yamale daf leen di gënale ñii lay gën a bëgg ñii waxut ci ñoom dara te dafa xamul ne gënale googu ak bëgg googu ak bañ googa dafay law bu fi jógee waaye bu doon dafay yem ci xale yi rek ñu ne waaw ba ci soxna yi sax nga xam ne moo leen boole njaboote boole leen yilif daf ci am ñoo xam ne daf leen di gënale am ñoo xam ne it ñoom ñoo gën a suufe ci moom loolu it dafa xamul ne bu xale yi màggee wala moom mu jugee fa la xale yi di xëntiwoo mooy ku ci nekk fexe wut sa kër tabax ko jël sa waajur bu jigéen dugal ko fa ña nga bokkal baay moom doo fa dem ndax lan mooy lii nga gisoon ci kër gi moom la góor gi doon doxal mooy ñii la gën a bëgg ñii la gën a bëgg ñii la gën a bañ su boobaa nag ak bañal daal fay soqee ko nga gis ne kon dog gi waajur yi ñoo ko njëkkee ci biir kër yi ba noppi buñ fi jógee nag bàyyi ko fi mbokk googu daal di dog te mbokk gu dog yàlla nañ ci yàlla musal léegi moom li nit ñi xewal mooy créer ay mbokk waaw dañoo xewal léegi créer ay mbokk diw moom sama xarit la léegi sax bàyyi sax dañu xewal léegi di créer seen i bàyyi bopp au lieu que ñu fonk seen bàyyi di leen ko suñu borom digalee waaye dañuy créer seen bàyyi bopp am na ñu ñuy bàyyi la seen bopp ba ci sax yaay yi léegi am na ñu ñuy yaay la seen bopp diw moom sama yaay bopp la la nga koy defal doo ko defal sa yaay loolu nag ñàkk bopp la ak ñàkk xam dëgg la waaw léegi dañ koy créer ba ci sax seen mag yi au lieu que nañ leen daan fonkee dañ koy bàyyi léegi dañuy am seen mag ñu ko tuddee mooy sama mag yi bopp ji cër ba nga daan jox sa mag doo ko jox moom nga koy jox loolu it ak ñàkk xam bu baax a baax la kon mat naa bàyyi xel kon daal bii moo ci jiitu mooy ñàkk xam gi nga xam ne ñàkk nañ koo xam mbokk gi te loo xamut doo ko dox kon ñàkk xam googa moo jiitu dog gi nga xam ne moom lañ koy dog kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te lépp loo xam ne luy doxal ak mbokk la nañ cay taxaw suñu kéemtalaay kàttan ndax bariwaa na ñoo xam ne ñi ngi ci biiru mbokk waaye yoruñu am ci àdduna yoruñu daraja waaye jamono bu ne rek ci dox mbokk ci lañu dox ku xew la ñu dem lu xew ñu dem ku wootee ñu dem waaye ma wax ne gàtt xel passé wul diw sama ngénte ñëwu ca naa ko bàyyi rek loolu gàtt xel passé wu ko ñàkk xam passé wu ko ndax lu jiitu ngénte yi suñu borom daf leen a boole kon diw ñëwu ci sa siiru ngénte rek waaye ñëwu ci sa suuru cër rek ngay naa ko bàyyi dog naa mbokk gi loolu it ak ñàkk xam la ñàkk xel it passé wu ko ndax suñu borom moo bind doomu aadama yi ñuy fàtte waaye it daf ñoo bind ci ay coono laqad xalaqnal insaana fii kabad loolu ku ne xam na ko comme lii xew na rek jamono bu ne nit ki dafa war di dawal comparaison ba bu gisul diw rek na xam ne lii moo ko téye lii ak lii moo ko téye waaye bu mu ne def maa sofandal waaye bu mu ne mbokk gi ma nekk sama diggante ak moom man rek maa koy dox moom di ko dox waaye ñu bàyyi xel it ne jox gi ngay jokk mbokk gi du yem ci diw jokku ma rek du ma ko jokk waaye yonent bi dafa wax ne jokkal ki la jokk ki la dog it jokk ko kon jafe-jafe bii tamit dafa am mooy am na ci ñoo xam ne jokkuñu mbokk pour lan mooy dafa am ñoo xam ne seen jokk mbokk dafa am fu ñu ko jëmale ci ñenn ñi duñ jokk ñoom mbokk lu tax mooy dañ ñaan kii bu ma xewlee du ma ko gis morom ba du ma nuyu
du ma ko gis nangam ak nangam kon du ma jokk ci moom ndax jokk jëm ci man déedéet ki la jokk ki ngay jokk ki la nga xam da nga koy jokk ko ki la dog it jokk ko kon ñaar yëpp ngay boole da nga koy def bu ko def ngir nit ki da nga koy def ngir ne yàlla moo la ko digal lu am solo la ndax mbir mu ci ne rek boo koy def ngir nit rek doo ci am benn tiyaaba te it doo ko mos a def ndax nit dafa naqaree jëfal waaw ba ci contrat yi nga xam ne ñu ngi koy séq sax bu yàggee tuuti bu ma ci wane ak manquité rek yow la ngay bëgg mooy dagg contrat bi kon da ngay gis ne jëfal ngir yàlla te yàlla tax rek moo mat a jëf daal ndax nit ki jamono boo jëfal moom rek erreur bu ndaw rek mën naa tax li ngeen séq daal di dagg donte sax jariñante ngeen ay yoon waaye benn erreur bu ndaw rek mën ngeen koo def ci ñaar loolu daal di dagg kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy dox mbokk dañoo toogoon rek mënuñu nag jamono bu ne ngay jàpp ci nit ku ci ne jàpp ci am loo xam ne ko lii da nga koy def liñ man mooy fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin loolu lañ man rek fàttali waaye mënuñu jàpp nag diw mu nekk ñu jàpp ci loo xam ne ko lii da nga koy def far force te dañoo toogoon rek di souligner yi nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la dox mbokk am defee nag ku fi jógee léegi nag nit ñi dafa am benn tabian boo xam ne moom la sénégalais yi yor mooy dañuy wax ne mbokk moom xale du ko dox waxi dof la dañaan mbokk moom xale du ko dox kon xanaa ko xale bokk ci mbokk gi dañaan mbokk xale du ko dox dafa war a toog lu xew te dem day toog ci kër gi kañ ngay xam doo xam kenn loolu mooy tax nag boo màggee doo xam say mbokk mooy tax ngay transformé wu di dem ci mbokki jàmbur mbokkoo leen lu tax mooy dañ la cee yarut moo tax loolu it du ma tax bàyyi xel la waaw ba ci julli mi sax dañ koy gaafal gone du julli léeg-léeg nga gis yaay ju ñàkk bopp am xale buy julli man ko bu ma jaxasee yàlla de moom yow ba nga juddoo yàggul bëgg maa jaxasee yàlla di julli yu mel noonu yow comme yaa ñàkk sa ñàkk bopp ñu digal la julli digal ko xale bi yow julli woo yow julli woo moom muy julli kay kon kay yow bàyyi ko muy julli rek nga encouragé ko ba ci dox mbokk gi it noonu la demee ndax ba ci biir kër yi rek nit diw dafay ñëw bu njëkkaan ba mag ña nañ ñaa def ba xale yi di xam ak mbokk di ko dox mooy ku ñëw ci kër gi bu ñëwee ba toog bañ dalal ko ba may ko ndox gi yëpp waxtaan ak moom dañuy dem nag wooye xale yi kaay nuyu sa baay diw kaay nuyu sa yaay diw kaay nuyu sa yaay diw kii mooy sama doom nangam bu defee koo ko xam ko xale yi noonu lañ daan màggee nga xam ne buñ ci màggee dañu daal di fonk dox mbokk daal di fondé famille boo xam ne bu dëgër la dara du ko mën a yàq kon loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax nit ku ñëwee it na nga mel rek na la ñuy àndee ak yow nit ñi moom jooju fulla am nañ ko boo baaxee ñu ànd ak yow bu fekkee safaan bi it ñu xool nañ def ak yow dañuy maslaa ak yow rek maslaa gi nag léegi day mel ni mooy ëpp ndax ñi jag dañoo bëriwul surtout sama classe gi kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax dañuy taxawani foofu rek mu am thème boo xam ne boole woon nañ ko ci thème yi waaye ginnaaw bi la ñu waxtaan man ak sëñ Cheikhouna ak sëriñ Abibou ak sëriñ Moustahine ñu génne ko ci thème boobu mooy lan mooy solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci ndaw ñi mooy ci yoon wi nga xam ne ci lañ nekk mooy murid gi ñu nekk solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci bokkoon na ci thème yi waaye dañ ko mujjoon asaf ndax lan dañoo bëggoon ñaari thème yëpp daal di nekk ci biir daal di nekk di wax ci koor mooy bu njëkk bi suñu Cheikhouna doon def ak bi nga xam ne mooy bu mujj bi suñ Moustahine di ko def mooy solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci yoon wi nga xam ne ci lañ nekk lu tuuti la lañ ciy tënk ndax day mel ni waxtu may ñu ko waaye ba ci njëkk rek mooy yaa ayyuha subbaanu in xiftumu xajal fa qaddimu taalluman ala xamal boobu sax waxambaane yi lay waxal waaye bu njëkk ba mooy ba nekk tasaw si xaar daanaka ju jar sax ñu dem ci téere yu guddi yi waaye dañuy yam ak yéen ci yii rek mooy yaa ayyuha subbaanu laa tastahilu anil huda wa bil ulumi sahilu loola ku ne xam na ko njàngut sax ñu ngi koy dégg ñu ngi koy bind ci buntu sardin yi ñëpp di ko liir waaye liir ga nag amul solo li am solo mooy nga dégg wax ji dem takkaayu jëfe ji ko lii liir naa ko di xam naa li mi fii garawut noonu amul solo li am solo mooy bàyyi ngay setantal nga xool la cay am solo nga dem jëfe ji ko bu fekkee dangaa doon koo xam ne xamlu woo nga dem xamlu ji bu fekkee dangaa doon koo xam ne it wattu woo alquran nga dem wattu ji ko ndax fa sahilu bi hifsi wa tilawa wa tanibu majalis saxaawa ñëpp xam nañ ko jotaay taxee yi kon sëriñ bi moo ci njëkk a soññee ci téere boo xam ne ndaw ñi la ko defal téere boo xam ne ndaw ñi la ko defal yaa ayyuha sibbaan laa tastahilu anil huda wa bil ulumi sahilu te ñaar yi moom bu amul rek daanaka niñ ci di compter mooy ba ci njëkk mooy jub te bala ngaa jub dangaa mën a am xam-xam ndax boo jubee te amoo xam-xam tamit da ngay tërax rek la nga doo ci am benn tiyaaba kon xam-xam moom moo lay jiite nga mën a gindeeku ci lépp loo xam da nga cey dugg yaa ayyuha subbaanu in xiftum ajal fa qaddimu taalluman ala xamal mooy yéen waxambaane yi su fekkee ragal ngeen gàcca gi nag da nga koy déggee ñaar ëllëg ak fii fa qaddimu taalluman ala amal
ndax fii booy jëf te jiitaloo xam-xam it jëf ji yëpp neen lay def bu ëllëgee da ngay am gàcca gi mooy lan mooy jamono bu ne yaa ngi toog ci kanamu nit ñi di jëf ñu naan kii ku am xam-xam la te fekk li ngay def jiitaloo ci xam-xam bu ëllëgee nag foofa lépp foofa lay leere kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax te sëriñ bi it wax na ci tasawudi saxaar ba tey man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wa salam mooy koo xam dafa réeree ba noppi nag laajtewu kooko na xam ne it moo tooñ boppam kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax waxaat ne it ci beneen téere na képp koo xam ne daf leen di aaye xam-xam xam leen ne kooko woote na bidaa bu ñaawa ñaawa ñaaw waaye it bu li lépp jàllee boo amee xam-xam ba noppi nag na nga ca bàyyi xel fa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ilal aza wa taxabi mooy xam-xam lu mu bëri te amul ay teggin na nga xam ne loraange lay gën a jëm ki ko amee te bu ñu jàngee fexe ba gindeeku ci xam-xam donte sax dañuy ferantu tuuri iji arab danañ gën a gindeeku ci njàngaleem sayxul xadim buñ ci gënee gindeeku rek ba tënku ci am njàngam rek yu bëri danañ ci mën a mucc kon yàlla nañu yàlla boole dimbale bis bi nga xam ne it moom lañ jëm suba képp koo xam ne mën na koo dundal nga fexe ba taxaw ci xam naa jombut sëñ Cheikh naa dina ci def ay soññe bu soobee suñu borom subhanahu wa taala waaye it di leen bàyyiloo xel ci liggéey bi nga xam ne ci la nekk yii rek moo ciy jariñe bu ñu ci noppee nekk rek duñ ci jariñu te Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu dafa wax ne ñàkk njariñ day li muy sof ñàkk jariñu moo ko gën a sof te nit ku ci nekk la nga yëngu bëgg caa jariñu moo tax nga cay yëngu kon ba ci njëkk mooy dañuy fexe ba làmbu pas-pas bu yaatu ak yitte ju kawe boole ko suufee ak tabe ak nangoo liggéey yii bu ñu ko boolee rek danañu jariñu ci liggéey bi nga xam ne ci lañ nekk mooy pas-pas bu yaatu ak yitte ju kawe ak woyof tabe nangoo liggéey woyof gi mooy buñ ne ku koy def nga ne maa koy def buñ ne kuy joxe sa alal tabe gi nga ne maa koy joxe waaye topp ci mbooloo mi rek nekk imma a jamono bu ne ñu lay yóbbu rek nga mel ni xob woo xam ne ngelaw li da koo fekk ci mbedd mi yóbbu ko dugal ko ci am pax waaye na nga xam ne ngelaw la dugal ko nga dugal ci pax ma bu desuwaatoon tamit du ko mën a génne kon nit ki da nga fexe ba mel ni ak ëkk ab murid noonu lay mel da nga fexe ba ne ni ëkk kenn du la yóbbaale jamono bu ne ci lu leer ngay dox kon ñu ngi jéggulu bu baax a baax a baax xam naa li ngeen ma joxoon sax ci mooy thème bi na ngeen ko bëggee woon defee ma ko noonu waaye lépp da ngeen koy teg ci matatik doomu aadama rek ak sama gàttuk alliwo ci ngeen koy tënk maa ngi jéggulu bu baax a baax a baax wa axirina ya rabbana bil xidma lil muslimina abada wa rahma jégalu di sant suñu Moustapha bu baax a baax di ñaan suñu borom dëgëral ko kàttanal ko ndax fa ñuy jóge sori na lool te naaju tàng na waaye it xam-xam jaral na leen ko tasaare njàngeen ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaral na leen kon yàlla xëy leen te defal leen tawfiq tey jàpp naa ne képp ku fi toog te déglu tomb bi tey su fi jógee muy gone muy mag war naa yëgaat ne kon liñ doon waxtaan tey man maa ko moom muy lan muy jokk mbokk ndax kenn mun cee ñàkk kon leer na nañ leer goo xamante ni ñun ñëpp mën nañ cee jariñ kon yàlla dëgëral la yàlla sàmm la lii wan tegtal la ci ne moom mi ngi jokk ak mbokk ci ñim bokkaloon ci béréb bi mu nekk ndax mënoon nañ ko woo ndax damay faral di wax ne ñaare ñi bokk ci askan yu baax yi nga xam ne dañ leen di askan ndax loolu lu borom bi subhanahu wa taala di joxe la comme ni mu feeñ ne ci biir waxtaan bi day am ñoo xam ne yàlla moo leen di boole ci askan wu baax ñoo xam ne dañoo meññ lu baax xam kenn ko xam suñu bari basi kenn ko ne dégg na ko kon dafay mel ne mënoon naa réer ba 10 bi ne bu boobaa du ma ko def kon nit ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ak ñi ma àndal muy sëñ Basiru muy sëñ Habibu ñaan yàlla sàmm leen te dëgëral leen ci barkeb seen maam yu baax yu sell yooyee mboolem mi nga xam ne it ñoo taxawu jataay bi suñu borom kàttanal leen defal leen tawfeex mboolem ñi teewee jataay bi ñëpp suñu borom defal leen tawfeex baax a baax kon mu mel ne jataay bi mujj bi moo ci des muy jataay bi ñu dëgmal di àllarba ji ñu war cee dalal Serigne Moustahine mu war a waxtaane sakaatul fitri muy adakay murum koor maanaam saa yu nit ki waree génn ci koor maanaam am na lu ñu koy digal mu génneeku ñu koy wax sakaatul fitri kon loolu la ñu fas yéene waxtaane waaye nag laltaan boo xam ne mooy mujjantalu koor nag nit ki bu nekkee ci koor mujjantal ga nag nan lay farloo ak ci laylatul Ramadan ya shahr al-Qur'an fika